Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sahibil qadri wal miqdari sayyidina Muhammad sirul kawni wa nurul wujudi wa ala alihi tahibina tahirina tabihin wa man tabi'ahum bi aqwali bi af'ali bi ihsani ila yawmi dini. Gannaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan ngërmande yàlla wàcce suñ sëriñ si Ahmed Tidiane mu law wàcc ba sin sëriñ xalifa si Ahmed Tidiane ki ko donn ci maqaamam bu feeñ ba ak bu nëbbu ba doon mbóotam muy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. tey nag comme niñ leen ko waxee woon seen émission bi nga xam ne diggoon nañ leen ko ci ponk lislaam yi juróom muy arkaanul islaam alxamsa, ñi ñëwoon ak yéen ci seen ponk bu njëkk muy ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. ñu waxtaanoon ak yéen ci def ci di démb benn vidéo 12 minutes expliqué leen ko, xamal leen na leen moom mooy li nga xam ne mooy baabul islaam. boobu mooy bi nga xam ne daanaka duñu wax ne lii mooy farata ya, lii mooy sunne, lii mooy ngëneel ya. baat la boo xam ne danga koy wax ci sa làmmiñ rek fas ko ci sa xol, waaye moom sartaam yi wala ay ponkam suñ koy xool mooy da ngay nangu ñeenti ponk yu toflu ci moom, muy julli ak xoor ak génne aska ak dem màkk. waaye boo waxee ñaari baati seede yooyu te waxoo li nga xam, nangoo li nga xam ne mooy ponk yi nekk ci kanam moom, dëgg-dëgg sa ngëm ba tey baaxul. kon gëm daal dana nañ leen ko toppal ba sa cappaandaw ga, muy li nga xam ne nit ki bu ci weddee benn rek maanaam ngëmam matut. balaa ñuy dugg ci suñu émission bi, li nga xam ne moom mooy ponk julli nga xam ne tey moom mooy émission bi, moom moo topp ci li nga xam ne mooy suñu émission, muy deuxième ponk ci lislaam. gannaaw bu nit ki waxee baatu seede bi, lu ci togu mooy julli. dañ leen di présenté lenn ci ay musulwaay yoo xam ne dañuy wax ne dañ leen koy présenté ndaxte li ñuy wax dàq ganaar waxaale sa soxla. ndax site bi ku xam ne ku ko xam ne maanaam matériel yi des na. am na ay matériel yu bari yoo xam ne war na koo am. Jàppandal TV war a daal di wëyal liggéeyam jëmale ko ci xam-xam ci lislaam. lii nii musulwaay la boo xam ne nit ki daf koy takk, waaye ñu ngi ko liggéey ci yaasin ba mu jeex ba sa ilay turjuxoon ga. képp koo xam ne soxla na ko mën ngaa contacter ci Jàppandal TV 77 060 38 02. moom muy nekk li nga xam ne mooy kaaraange yaasin bu baax a baax. képp koo xam ne takk na ko rek yàlla dana la ko musal ci saytaane, yàlla dana la ko musal ci làmmeñ. lépp loo xam ne nii nit dara sit nañ ko rek, muy loraange moo xam muy jaasi wala lu mën a dox, yàlla dana ko maanaam musal ci loolu moom mooy secret yaasin bi. bii topp ci secret li nga xam ne mooy xubbeeku la, moom ñeel na ñi nga xam ne ñooy jaay. am na ñoo xam ne yàlla day def seen warsa yi tëju lool, ki nga xam ne dafa bëgg xubbeeku, yaa ngi dégg même bitik wala nga installé bees bëgg yàlla mu hubbi la, dëgg-dëgg mu ngi ànd ak témmiñ danga koy sangoo, incha allah yàlla dana la hubbi sa xewal yi. bii topp ci mooy ñi nga xam ne seen yaram yi dafa am ay xudraat, ay nëq-nëq nga xam ne seen léppay tëju, seen warsak wala seen bopp xubu, wala sax ñi nekk ñi nga xam ne maanaam seen léppay dëgër. ñooñu nag mooy ñi nga xam ne li ñu war a def mooy raxas seen yaram ba mu set wecci. mu ngi ànd ak juróom-ñaari taxaari ngeraat ak xasum xay. mu ngi noonu, moom lañ leen doon wan mu war a nekk li nga xam ne moom mooy sin bu mujj bi, mu nekk ñett yi nga xam ne moom lañ leen doon présenté. kon Jàppandal TV tey mu ñëw ak yéen seen ponk bu am solo, muy arkaanu salaat. balaa ñi see xuus ñi daal di dugg ci li nga xam ne mooy alxuraan, ay aaya yoo xam ne yu fasantikoo la, daal di wax ci li nga xam ne mooy julli, jox ko dayo bu kawe. mu wax ni yàlla wax na ci alxuraan suuratu baqara, wa aqimu salaata wa atu sakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda allahi inna allaha bima tahmaluna basirun. mu wax ne na ngeen taxawal julli, na ngeen joxe asaka, te it lépp lu ngeen jëf, lépp lu ngeen jiital
ci ñeel seen bopp ci ay yiw da ngeen ko fekk ci yàlla maanaam loolu mooy nawaafilu xayri moo tax maanaam li nga xam ne moom la yonent bi toftal ci lislaam dama koy faral di baamtu ngir lan di dagg lay ñeel ñi nga xam ne dañuy taxaw pour maanaam dindi li nga xam ne mooy sunna ci li nga xam ne mooy islaam wala ñi nga xam ne dañuy taxaw di contre li nga xam ne mooy naafile wala yenn jëf yoo xam ne dugal yonent bi dugal na ko ci maanaam lislaam bi aaya ji nag nga xam ne wax naa leen léegi muy min xayri tajidu indallahi inna allaha bima ta'maluna basirun mooy yiw woo xam ne rek nit ki def na ko moo xam muy nawaafilu xayri moo xam muy sarax moo xam muy jëf ju baax moo xam muy dimbale sa mbokk wala ràmb sa mbokk loolu yëpp dëgg-dëgg su ngeen ko jëfee yàlla dana leen ci fay yiw kon loolu moom la ñuy wax nawaafil xayri duur farata waaye nag baax na dëgg-dëgg ci société yàlla waxaat ci bàqar yaa ayyuhal lazina aamanu wastainu bi sabri wa salawaati inna allaha maa saabirina mu yàlla wax ci alquran ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen di dimbandikoo li nga xam ne mooy muñ ak ay julli gis nga kon julli maanaam daa nekk loo xam ne day féexal xol bu mu fekkoon mu yëkkatiku di tàng di fuur di nar musiba rek yàlla dëgg-dëgg maanaam dana ko seddalee ci muñ ak julli moo tax yàlla ne na ngeen di seddalee seen xol yi na ngeen di dimbandikoo ci seen maanaam ci seeni doole muñ ak julli loolu mooy li nga xam ne mooy gàllankoor seytaane muy muñ ak julli muñ sax yàlla wàcce na ko ci alquran saar wu xam solo muy suratu xasri wal xasri inna linsana la fi xusri illa lasina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqi wa tawasaw bis sabri mu ni maa ngi wax ne maa ngi gën ci tàkkusaan ne wala maa ngi gën ci jamono ne doomu aadama lu perte la ku perte la ne lu dul ñi nga xam ne dañuy dénkante dëgg ak muñ mu ni ñiy dénkante dëgg ak muñ rek ñoo dul perte ndaxte nit ki mën na jëf mbooleem yiw yi ba pare su demee ba ñàkk muñ rek wala mu ñàkkaa dem ba dëgg maanaam salfaañoo ci ay mbiram rek yàlla daal di ko ñàkkaloo lépp loo xam ne amoon na ko ci yiw moo tax yàlla ne lu dul ñi nga xam ne dañuy muñ kon mu dellu ñëwaat ci bàqara daal di waxaat lu mel noonu yaa ayyuhal lazina aamanu wasta'iinu bi sabri wa salawaati inna allaha ma'a saabiriin na ngeen dimbandikoo muñ yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi na ngeen dimbandikoo julli yàlla mu ngi ànd ak jullikat yi julli rek lañ gis ci jaamu yàlla yi boo xam ne yàlla wax na ne waylun lil musalliina llaziina an salaatihim saahuun boo julli sax di ko ñaawal mbugal ñeel na la mooy ñi nga xam ne dañuy julli ba pare di ñaawal seen julli yi ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na safara laaj leen yéen lu leen dugal fii safara lu leen fi indi maa salakum fii saqar ñu ne qaaluu lam naku mina musalliina ñun de bokk ñoon si ñiy julli ñun duñ daan julli kon nekk na ponk bu am solo si lislaam kon gannaaw boo xamee ne wax nañ leen ay aay yoo xam ne yu fasantikoo la nekk ci alquran te jullit bi xamul leetar bu gën alquran gannaaw bi nga xamee ne am na alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañu yonent bi yàlla toppaloo kon dëgg-dëgg lii lañ wax ne dañ leen ko indil mu jógee ci alquran pour ngeen xam li nga xam ne mooy seen deuxième ponk bi si lislaam képp koo xamante nii xam na ko si vidéo bi rek dana xam ne lii julli de lu màgg la moo tax sax borom lax diri di wax ne julli mooy li gën a màgg si jaamu yàlla yi julli googu nag am na ay niñ koy defee am na waxtu ndax lépp loo gis yàlla defar ko rek am na ay wutal na ko ay waxtu woor weeru koor du weer wu ne at mi yëpp benn weer lañ la si wax muy saxru ramadaan xaj Màkka tamit benn weer la si at mi muy li nga xam ne mooy weeru tamaski naka noonu xasaka tamit benn yoon la si at mi si lu mat nifaas gis nga yàlla ay mbiram lépp dafa xoyof julli rek moom moo nekk li nga xam ne ak tudd yàlla moo nekk li nga xam ne tudd yàlla moom wutaluñ ko waxtu waaye julli moom wutal nañ ko waxtu waaw inna salaata kaanat kitaabun mawquuta loolu yàlla moo ko wax kon maanaam li nga xam ne mooy tisbaar am na waxtu tàkkusaan am na waxtu timis am na waxtu suba gee am na waxtu tisbaar ñeenti ràkk la tàkkusaan ñeenti ràkk la timis ñetti ràkk la li nga xam ne mooy gee ñeenti ràkk suba ñaari ràkk waaye nag ni ma la ko waxee noonu loolu mooy salawaatul xamsa mooy julli juróomi tisbaar tàkkusaan timis gee ak suba mooy julli juróomi loolu mooy li nga xam ne mooy moom la ñuy wax salawaatul xamsa noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko indil waaye yàlla moo ko wax
gannaaw bi nga xamee ne limal naa la ko fii waaye biir julli am na ay ponk maanaam julli gi li nekk farata si julli gi mooy nekk farata si julli gee rek waaw du wut ne tusubaar daa am farata yoo xam ne tàkkusaan am ko déedéet farata yi ngay fekk si tusubaar boo nemee mu nga fekk si tàkkusaan ak timis ak gee ak suba farataay julli nag gannaaw bu nit ki taxawee ba kabar rek farata la taxawaay ba farata la jàng faatiha farata la taxawaay ba farata la rukon farata la si gis rukon ba farata la sujjóot farata la si gis sujjóot ba farata la yaa ngi gis sëlmal ba tey farata la kon dal farata la yem farata la lii boo ko xoolee nga kalkino day nekk fukki farata ak ñett mooy gannaaw bu nit ki waxee ne allahu akbar ñuy diggante xamsa ak allahu gi ak alifa akbar gi si ngay dugal yéene ne fas yéene naa joxe waxtu nangam bu dee tusubaar la si sa xel tey mu nekk loo xam ne mu ngay tibbee si sa xol foofu rek da ngay gis ne daanaka ñetti farata day taxaw yéene bi ak kabaru xarmal bi ak taxawaay ba gis nga ñett yi dañuy taxaw ñett yëpp farata lañ nga deel taxawaat di jàng faatiya taxawaay bi ngay taxaw di jàng faatiya farata la taxawaay faatiya tamit farata la kon da nga diggante boobu rek parce que da ngay xam li nga xam ne mooy juróomi farata te rukon boobu nga daal di rukon farata la si gis rukon ba farata la sujjóot farata la si gis sujjóot ba farata la dal farata la yem farata la sëlmal farata la farataay julli yi nekk noonu boo demee tamit sunna yi moom allahu akbar yi si biir julli ba mu mayee takbiratul ihram muy kabar bi nga xam ne mu ngay tijjee loolu maanaam bu dul kabar boobu yi si des yëpp sunna la ñaa ngi dégg boo duggee ba ci jàng saar sunna la ba tey juloosul awalu julloos bi nga xam ne moom ngay toog mooy toogaay taaya bu njëkk ba ak bu mujj ba yëpp sunna lañ ba mu des toogaay bi nga xam ne moom ngay lënkaleeg sëlmalo mooy boo toogee taaya si taaya bu mujj bi nga xamee ne yaa ngi war a sëlmal boo ne salaamualeykum diggante boobu foofu toogaay boobu farata la ndax sëlmal bi ni mu nekkee farata moo tax toogaay bi nekk farata léegi kon mënoo boolente sëlmal ak jog da ngay boole toog ak sëlmal kon boo waxee asalaamu jog kon xamoo julli sa julli gi yàqu na toogaayu sëlmal kon farata la kon nañ ci bàyyi xel ay sew-sew la ba tey jàng li nga xam ne mooy xunóot ba tey loolu sunna la si julli li nga xam ne mooy jàng li nga xam ne samp saatir yëpp boo demee da ngay fekk mu nekk li nga xam ne mooy sunna al iqaamatu liqaam ba tey moom itam sunna la si julli li nga xam ne moom laa leen limal moom si la bokk ba tey bëri na sunna yi boo xoolee day met presque fukk ak ñett waaye daal li nga xam ne mooy sunna yi si biir julli ak yi nga xam ne mooy ngënal li bokkeewuñ boo demee si tasbih yi mooy boo rukkooyee subhaana rabbiyal a'laa wa bihamdi subhaana rabbiyal aziim wa bihamdi ñetti yoon nga koy wax boo rukkooyee loolu tamit ngëneel la si julli boo sujjootee subhaana rabbiyal a'laa ba tey ñetti yoon boobu tamit ngëneel la allahumma ighfir li boo toogee war a demaat sujjoot diggante boobu tamit li ngay sàbbal noonu ba tamit ngëneel la taaye yi ngay taaye si biir julli mooy ñaari taaye bu njëkk bi ngëneel li atahiyaatu lillaahi sakkaatu lillaahi loolu tamit sunna la si biir julli kon li ma la njëkk limal loolu mooy farata ya loo ci bàyyi rek baraak bu fasu da nga ko indil ràkk ndaxte farata mooy loo xam ne mënoo koo jàngee su jóot waaye boo ko bàyyee ba mënootoo koo jëli mënootoo koo dabi da ngay dem indil ko ràkk daal di ko su jootal qabla salaam daal di sëlmal bu dee sunna la nag moom soo ko bàyyee ci biir julli da nga koy su jootal li nga xam ne mooy ba'da salaam ngëneel nag moom soo ko bàyyee lu mel ni subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi doo ko su jootal képp ku su jootal ngëneel tay ko sa julli ga yàqu na gis nga lislaam dara mettiwut ci li nga xam ne moom mooy farata boo ko bàyyee rek sa ràkk bu fasu da ngay indi ràkk su jootal ko qabla salaam bu dee sunna la mooy li nga xam ne moom la si yonent bi def lépp lu ngeen dégg ñi sunna la rek xamal ne yonent bi moo ko ci def si biir julli gi soo ko bàyyee dëgg maanaam boo demee si borom muqaddima sax day wax ne képp koo xam ne bàyyi nga liqaam xamoo julli ndax maanaam borom ko li ñu wax mooy soo doodalee sunna bu yàgg nga doodal li nga xam ne mooy farata waaye loolu nag xam ne yeneen téere yoo xam ne jëluñ loolu ndaxte liqaam moom maanaam li nga xam ne sunna la kon gis ngeen julli kenn mënu koo jeexal suñ si doon def émission ba suba kenn mëntu wax dëgg lépp ngëneelam waaye comme site bi dafa ñëw pour jël si ponk lislaam bu nekk wax leen farata ya wax leen sunna ya wax ne la sa ëpp njëriñ rek moo tax ñu ni danañ def émission si li nga xam ne mooy julli
mu dese ñi beneen boo xam ne nii si lañ génne muy xoor génne asaka ak dem màkk yëpp danañ ci ñëw waxtaan ak yéen wa axiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin allahumma sakirna kullu ma nasina wa hallimna kullu ma jahilna fa yakun la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim